te la jox sa wàccu waay waaw di sant rek di ñaanal mbooloo mi nga xam si maam ñoo fi nekk te ñaan Sëñ Muntaxa mi ñu dëgal digal li ak sëñ bi mu ko digal ak mboolem Baay Faal yi sa borom faj aajo yi waaw ndeysaan tey day sa borom dogal na maam dañoo nekkoon ci ndigal li maam muy mbalem Touba te yàlla dogal na maam saa bu mu saana bale tamit ba toll fii dañuy bàqee bay si ko muy barab bii nga xam ne mooy armel yi loolu nag bu ñu ko jotee mooy comme ni ñuy jotee ndigal rek fierté lañ ci àndal ak mbégte ak kontaan te xam ne ñun moom fa nun sëriñ bi digal rek foofu la suñu njëriñ nekk mbooloo mais bu ñu ko déggee ñëpp mobilisé woon nañu mboolem kër maam Cheikh Fall yëpp buntu kër yëpp gis nga leen boo xoolee ñu ngi ci biir àndandoo ak pës yëpp ñoom ñëpp dalandoo nekk ci waar wi bëgg koo def ba mu yegg ba jot ci ngërëmu Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo ko diglee ak sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi ngi ko digal waaw xanaa di soññe rek di soññ suñu bopp te soññ mbooloo mi rek te leen di xamal ne maam ak Baye Fall moom ndigal lam Fat Basel Baye Fall ndigal lam ndigal rek moo ñuy jariñ lu manti doon nag maam ndigal tey ak bëllëgee moo ñuy jariñ ndigal moom yemul ci màggal Touba yemul ci mbalam Touba képp lépp loo sëriñ bi digal ndigal Baye Fall bi nga xam ne loolu ci la sa njariñ nekk kon maam ñu ngi soñ suñu bopp ci taalibe diñ sol leen soñ ci ak murit di leen soñ ci ak Baye Fall te muy jëf ji nga xam ne maam Cheikh Modou Mountakha mu baax mi kenn ku ne xam na ni gis ngeen fi mu teg maam Cheikh Fall Baye Mouride gis ngeen ni mu yeesalaatu yoonu Baye Fall ndax it moom loo wax mu ne Baye Fall yi ba démb rek ci mujj ñaari fan yi nga xam ne fi moom démb ak bëgg démb ci këram la leen woo di leen tuddloo yàlla ni damaa na montur yàlla yi kon loolu war na ñoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na fu mu ko borom Touba teg te foofu day gën a kawe kon ñun ñi ànd ak moom dooni Baye Fall li ñuy soñ suñu bopp di leen soñ mooy saa bu ndigal jógee buñ ko caaxaane buñ ko foy buñ ko wecc ak dara nañ xam ne suñu ngërëmul tey ak suñu ngërëmul ëllëg suñu njëriñu tey ak loolu ëllëg ci jëfe ndigal képp lan na ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall dencal di ñaan sëriñ bi kàttanal nu te jëfal nu nag xéwal yu bëree bëri ban mën a jëfe ndigal barke borom Touba barke ti maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina